abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su ne ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew. waaw soxna Fatima li nga xam ne moo gën a fes ci xëtu njëkku yéenekaay yi nga xam ne moom la ñu tànnal suñu mbokku internet yi ba suba tey jii dañ koy tàmbalee ak yéenekaay bii di Vox Pop ñoom nag dañoo fësal seen xët wu njëkk li nga xam ne nag mooy ab bras de fer maanaam daal ab ñàkk déggoo bu am ci diggante ñi nga xam ne ñoom ñooy concessionnaire nettoiement maanaam ñi nga xam ne ñooy borom camion yi nga xam ne ñooy buub lii di mbalit mi ak nag ñàkk déggoo guñ am ak ñi nga xam ne ñoom ñooy nguurug Sénégal ñu naan nag dañ leen yore lu toll ci 18 milliards yoo xam ne kon ay koppar yu ñu leen war a fay la ba loolu tax sax ñu banque seeni yoxo fi mu nekk nii kon gis nga ne mbalit bi bëri na lool ci réew mi ñoom nag nee nañ dàquñu li nga xam ne moom mooy ay waxtaan ba ñu xool ñu leen di joxe seen koppar yooyu la fasal na ñitte li nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko ak nag la mu sàkku ci député yi nga xam ne ñoom lañ fal ci liste Pastef ñu toll ci 130 député ñu nag amal loo xam ne kon ab lël la ngir nag wax leen ana ban taxawaay la ñu war a am ci li nga xam ne moom mooy assemblée nationale bi nga xam ne kon mooy 15e législature bi nga xam ne kon lu yàggul dara incha allah dinañ ko taxawal soxna Fatima. mu nekk lu am solo ñu daal di yegg ci Walf Quotidien. ñoom dañoo fësal seen xët wu njëkk li nga xam ne nag moom mooy bien yi nga xam ne daal wala boog traque au bien mal acquis muy maanaam saytu bi nga xam ne fi mu nekk nii nguur gu bees gi ñu ngi koy saytu ci ay koppar yoo xam ne dañoo njort ne ñenn ñu fi nekkoon ci réew mi yoroon fi ay poste de responsabilité dañ ko luubal te nag nekk ca bitim réew ñu ne nag clan Macky Sall am na ñoo xam ne kon ay jegeñaale Macky Sall la ñu woon wala boog ñu nekkoon ci nguuru Macky Sall ñu ne fa mu nekk nii nag kon ñu ngi leen di tongali maanaam daal ñu ngi leen di topp ngir koppar yooyu ñu ne kon dañu ko luubal fësalaan nañ te li nga xam ne kon moom mooy ab entretien bu am ci diggante Diomaye ak ki nga xam ne nag président Diomaye ak naataangoom bi di Vladimir Poutine ak nag benn daal en tout cas jooyante bi ñu war a indi ci li nga xam ne mooy suñu diggante ak li nga xam ne nag moom mooy waa Russie ngir nag rapport yi gën a am kon li ñu naan équilibre maanaam mu gën a am ak yemamaay ci jëflante yi nga xam ne kon Sénégal mu ngi koy def ak lii di réewum Russie soxna Fatima. C'est important ñu yéeg ci beneen yéenekaay enquête. yéenekaay ñoom dañoo fësal seen xët bu njëkk li nga xam ne nag mooy saa yu combat de lutte amee rek soxna Fatima muy après combat dañuy nemmeeku ne population yi dañuy sonn lool rawatina ñi nga xam ne ñoom ñoo dëkkee ci wetu stade bi ak yoon yi nga xam ne yëpp day dem sax li nga xam ne moom mooy boobule stade daal ci jafe-jafe la ñuy nekk ci li nga xam ne kon mooy combat de lutte bu amee lu si mel ne ay agression këf yi ñuy këf seeni bagage ak yooyu càcc yi ñeen di càcc nekk na loo xam ne daal bu combat taxawee dañuy nekk ca fitna te nag muy mbir moo xam ne lu war a jeex la suñu naataangi enquête kon loolu la ñu fësal ba suba tey ji mu nekk lu am solo ñu jàll ci l'Observateur. ñoom nag dañoo fësal seen xët wu njëkk Samuel Sarr mi nga xam ne nag fi mu nekk nii mu ngi ci loxoy yoon soxna Fatima gannaaw bañ ko tegee loxo fële ci AIBD gannaaw sax bi mu nekkoon ci tukki del ci réew mi gannaaw ba mu yegsee rek kon lañ ko sax teg loxo fi mu nekk nii kon mu ngi ci garde à vue moom fi nekkoon directeur général bu Senelec ak nag lañ koy toppee ak coow yi nga xam ne am na ci boobaak léegi kon ku yër l'Observateur da nga xam kon la fa ne ñoo fësalaat nañu li nga xam ne mooy assemblée nationale ak 15e législature bi ñuy waajal date de installation bi ak nag ñi nga xam ne ñooy député yi ñu ne nag kon ba suba jeudi bi ñu dëgmal ca lay am soxna Fatima. D'accord ñu jàll ci beneen yéenekaay tribune yéenekaay lay doon ñoom nag ñu ngi fësal seen xët wu njëkk li nga xam ne moom mooy Bougane Gueye Dany mi nga xam ne daal dafa gis nag ab daal li nga xam ne mooy ab exécutif bu fi nekk daal bugg a jëfandikoo li nga xam ne moom mooy pouvoir judiciaire bi pour nag mën a noot ñoo xam ne ay opposants lañ la tax mu wax ko nag mooy mbirum Adama Gaye ak mbirum ki nga xam ne mooy Moustapha Diakhaté fi mu nekk nii nag ñu nekk en garde à vue moom Bougane nag mu gis ci ne lii di nguur gi daal day jëfandikoo kon lii di justice pour nag mën a xoqatal ay li nga xam ne ay opposants la ñëwaat nañu ci grève boobu ma la wax léegi muy concessionnaire yu nettoiement bi ak nag koppar yi ñuy laaj nguuru Sénégal ba tax ñu banque seen yoxo boobu ak léegi juróom benn fan ci tey mbalit mi ne gàññe ci li nga xam ne moom mooy réew mi soxna Fatima. ñu daal di jàll ci Source A. ñoom dikkaat nañ ci séminaire bu am solo bi nga xam ne Ousmane Sonko am na kook ay député yu ñu fal bees dañu bokk ca Pastef mu nag wax leen fa ana ban taxawaay lañ war a am ci li nga xam ne mooy assemblée nationale 15e législature ba ñu war a jëm wante dikkaat nañ ci li nga xam ne moom mooy mbirum justice ak nag Samuel Sarr ñu ne gannaaw nag bañ ko porté woon plainte mu ne ñu ne moom it fi mu nekk nii porté na plainte ka nga xam ne moom moo ko porté woon plainte muy nekk lu ñuy wootee mbirum plainte kon sur plainte ci mbir moomule soxna Fatima.
ñu jaadi jàll ci yoon. yéene kaay ñoom dañoo fësal seen xët wu njëkk Pastef ak ba léegi séminaire parlementaire bi nga xam ne amal nañ ko ñu ne Sonko nag amal na benn message bu am solo jëmale ko ci ñi nga xam ne ñoom ñooy 130 députés yi nga xam ne kon ñoom la ñu fal ca Pastef taxawaay bi nga xam ne nag war nañ ko taxaw assemblée nationale nekk ay député du peuple wante it contrôle de l'action du gouvernement bi ak daal nañ ko war a amee ak nag en tout cas li nga xam ne moom mooy image assemblée nationale mu ne ñu jox ko image ba nga xam ne kon moom lañ ko war a jox jubale ko ak li nga xam ne moom mooy sénégalais yi nga xam ne ñu si bëri bët bu ñaaw la ñuy xoolee bile assemblée soxna Fatima. ñu jàll ci beneen yéenekaay muy 24 heures ñoom nag dañoo fësal seen xët wu njëkk li nga xam ne kon moom mooy ba léegi Ousmane Sonko rek ak nag wax jëmale ci ñi nga xam ne ñoom ñooy député yu Pastef taxawaay ba ñu war a am wante it Moustapha Guirassy di ministre de l'éducation nationale fi mu nekk nii nag muy amal ab tournée boo xam ne da cay dajeeg ñi nga xam ne kon ñoom ñooy xalif généraux yi ngir nag li ñuy waajal li nga xam ne moom mooy journée bi ñu jagleel wàllum daara yi mu nag war caa waxtaan ak ñoom muy sax ab journée boo xam ne kii di njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye moo ko nar a jiite le 28 incha allah soxna Fatima. mu nekk lu am solo ci daara yi donc ñu yegg ci tribune sport. moom la ñu koy jeexalee dañoo fësal seen xët wu njëkk li nga xam ne moom mooy combat bi amoon si diggante kii di Modou Lo ak nag Siteu muy démb ak nag gannaaw bi nga xamee ne lii di Modou Lo jox nañ ko ndam gannaaw ci bile combat jël nag amul wante nag ba nga xam ne nag kon bëri nañ daal ba waxtu wa jeex te nag li nga xam ne kon moom mooy ndam demul ndam dikul te lañ jox Modou Lo victoire ndax nag lu ñu ne ki nga xam ne moom mooy Siteu moo ëpp lii di ay avertissement kon par décision arbitrale lañ joxe Modou Lo ndam loolu wante coow da cee judd ndax ci biir combat bi dafa am en tout cas ab loo xam ne njëlloo lañ ko jàppee Siteu jàpp ne kon moom moo daan ba sax def ci ab recours muy daal coow loo xam ne kon judd na ci combat boobule amoon démb ñu koy woowee combat royal loolu la ñuy jeexalee li nga xam ne moo gënoon fës ci xëtu yéen kaay yi ñu tànnoon ba suba tey ji soxna Fatima. abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su ne ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew.